أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسانه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله يا أهل الدار الأرقم. maa ngi leen di nuyoo boo xam ne nuyoo bu tedd la, mu nuyoo waa aljanna yàlla baaxe ko waa lislaam wàcce ko ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam. ma jële ko ci sama biir xol di ko jëme ci seen jëmm yu tedd yi. Daarul Arqam di leen tàmbalil benn muqaddima introduction boo xam ni ak benn tamhid, benn laytaay ci alquran ci bisu dimanche bi incha allahu ba alxamis nag ñu soog a door leçon yi ginnaaw bi nga xamee ni dégg naa mbooleem réaction ñi nga xam ni dugal nañ leen ci groupe bi. mu ne alhamdulillahi lazi ansala alfurqan musaddiqan lima bayna yadayhi wa uddan wa busra lil muttaqin. ñi ngi sant yàlla mi nga xam ne moo wàcce alquran muy dëggal li nga xam ne mbooleem li ci kanamam ngir jubal nit ñi ak bégal leen ñoom ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla. ndax alquran nam ko waxee moom yonent bi rek, fiihi nabawu ma qablakum, lalu jëkkoon soloom mi ngi ci. waaw wa xabaru ma baadakum, li ci seen ginnaaw ak li ci seen kanam lépp alquran indi na ko. mu nekk quraanan arabiyan, alquran ji ko arab xayra si wejjin, nekkul boromuk jeng jëm ci benn làkk lu dul arab. maw'isatan nekk waar wa sikra lil muminin, te dig waar di fàttaleel ñeel way gëm ñi. wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, may seede di dëggal tëggam te wóolu ni amul benn buur amul budul yàlla subhanahu wa taala. moom la jaamoom di jëriñ, ñàkk jaamu gay lor, moom daal la sharika lahu, amul bokkaale. shahaadatan seede boo xam ne yadxulu dana dugg biyaa ci moom al firdaws, jannatul firdaws, aminina ñuy way wóolu. jullit dana ko ci amee. wa ashhadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluh, di seede ni suñ sang ba di muhammad mooy jaamam tey ndawam. as-saadiqul amin, mooy aji dëggal ju ñu wóolu jël. al munassalu alayhi kitaab, mooy ki ñu wàcce ci téere bi, moom ci téere bi nag minu ayatun muhkamaat, ay aayaa ngi ci yoo xam ne yu ñu àtte la. na yooyu umul kitaab ñooy ndey téere bi. wa uxar am na yeneeni aaya mutasaabihaatun yoo xam ne yu lënt la, lu mel ni njaal benn saar yi alif laam raa, alif laam mim, alif laam saat, mim saat. kon téere bi indi ko
sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ak saabaam yi ñuy julli ci moom la siina utul ilmi yi borom xam-xam yi nga xam ni darajaatun jox nañ leen xam-xam ñu am ay daraja yu rëy ñoom fa tabarakallahu yàlla leen yàlla fayal xeetu ne ginnaaw bi fa yaqulul abdul faqir as-salil ahmad ibnu muhammad as-sawi al-maliki al-xalwati ahmad sawi bi dëkk bu ñu wax xalwati ci misra boo gisee mag ñi tànn li nga xam ne mooy asi sawi ala jalaleen ci wàllu tafsir moom dafa nekk koo xam ni ci ngirum imaamu malik nee na ci la nekk waaw dëkk xalwat nee na lama kaana ilmu tafsir ahsamul ulumi miqdaaran wa arfuha sharafan wa manaaran is huwa raisul ulumi diiniyati wa raxsuha wa mabniyu qawaidi shar'i wa asaasuha nee na ba nga xamee ne xam-xamu tafsir alquran moo gën a màgg ci xam-xam yi ci daraja gën caa yëkkati ko ci tedd ga gën caa kawe sooroor ak leer ngir moom mooy njiitu xam-xami diine yépp moom alquran te mooy bopp bi te kanuy sharia ci lañu ko tabax mooy fondement ba wa kaana kitaabul jalaalayni min ajali kutubi tafsir nee na téere bii di tafsirul jalaalayni rawati nga boole ca saawi ala jalaalayni nee na nekk yi gën a màgg ci li nga xam ne mooy téere tafsir te xam nga ni xam-xamu tafsir sunu ñaari maam yu daara yi Seydi Aji Malik radiyallahu anhu nee na inna alqur'ana huwa almisaanu taarifu minhu ma awayta min al aswaaqi wa sadam alqur'an mooy balance bi mooy màndaxam yi nga xam ni ci ngay xamee li nga làq ci cof sopp Seyduna Muhammad ndax ginnaaw jikkoom jëpp alquran la ko gën a bëgg alquran rek day wane ni yaa gën a bëgg yonent yàlla Muhammad xam-xamu tafsir sëñ Tuubaa radiyallahu anhu wax ci masaalik ni wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxidu rabbina ala ittifaaq xam-xam yi yee ca gën ci lu ñëpp dëppoo mooy xam-xamu firi alquran ginnaaw tawxid boo wéetalee yàlla ba noppi fexe la xam alquran lu yàlla wax ci leetar bi nee na ba mu ko defee la ca topp mooy hadis waaw kon alquran waxaat ne ni innahu asa alquran yahdi lillati hiya aqwam alquran ji daf nuy gindi jëmale ci li nga xam ne moo gën a jub wa yubassirul muminina allasina yaamaluuna saalihaat anna lahum min allahi ajran rasima te itam ni mu nuy orienté noonu lay bégale way gëm ñi ne am nañu ci yàlla fa tabarakallahu tuyaaba payoor bu rëy mu waxaat ba tey ci alquran ni ansalna ilayka sikra li tubayina li naasi ma nusila ilayhim la alom yatafakkaroon yow Muhammad wàcce nañ ci yow alquran ngir nga leeralal nit ñi li ñu wàcc ci ñoom ndax lee ñu xalaat ñu am xalaat kon alquran mi ngi noonu nekk ci tamxid bi waaye tàmbalee gunu laytaay bi ci la ñu nekk nee na yanbaqi li kulli saari'in fi fanni an yaarifa mabadiyal asra li yakuna ala basiratin wa hiya adduhu wa mawduuhu waaw yàlla na nee na ci képp koo xam ni mi ngi dugg ci fànn gi nee na mu xam yi xam ni mooy ay principe am moom alquran waaw mu xam ko ndax alquran
dafa nekk loo xam ni waaw ni nga xamee ne subhaanahu wa taala ni la ko tërale ko wàcce ko ci sayyiduna muhammad alayhi salaatu wassalaam xam nga mi ngi wàccee ci guddik laylatul qadri ci weeru koor jóge asamaan si nga xam ni moo nut ci barab bu ñu wax ba mu wàccee lawhul mahfuus wàcc ci barab bu ñu wax baytul isa ci asamaan si nga xam ni moo nu tiim jibril di ko fa jëlee nag par aya par événement di ko détaillé sayduna muhammad ci diiru 20 at ak ñett alquran soog a jeex xam nga ni ci diir boobu am na ci 7 saar ak ñett yoo xam ni mi ngi wàcc fi nga xam ni mooy makkatal mukarram 1 saar ak benn wàcc madinatul munawwar waaw su ko defee li nga xam ni moo jëkk a wàcc ci Seydina Muhammad ci Màkka mooy iqra la fa mujj wàcc mooy suratu ankabut am ñu ni mu'minuun li jëkk a wàcc madinatu munawwara mooy baqara waaye la fa mujj wàcc mooy suratu maidaat waaw kon noonu la alquran doxe mu ni nag wa amma awlu ayatin nasalat ala al itlaq aaya bi jëkk a wàcc ci boyal daal mooy iqra bismi rabbik wa axiru ayatin ala al itlaq aaya bi mujj wàcc mooy wattaqu yawman turjoona fi ila allah ci suratu baqara wa alam aydan an al quran yanqasimu 4 aqsam alquran day séddaloo ci 4 xaaj qismun fii naasixu wal mansuux am na xaaj boo xam ni luy folli ak lu ñuy folli ma nga ca maanaam loo xam ni atteetuñu te doxatul ak loo xam ni ña ngi ko fa bàyyi woo 25 suura loolu am na ci 20 saar ak juróom wa qismun fii il mansuuxu faqat am na xaaj boo xam ni lu ñu mansuuxal rekk ca nekk wa huwa 4 on na 40 suura la 40 saar wa qismun fii naasixun faqat ak xaaj boo xam ni muy ñetteel bi luy folli ma nga ca waaye luñ folli nekku ca wa huwa 6 suura juróom-benn saar la wa qismun la naasixa fi am na xaaj boo xam ni amul luy folli wala mansuux amul lu ñuy folli wa 43 suura 40 saar la ak ñett wa axlabuha gën jaan nag ci lool nag mina rubil axir mi ngi ci 4eelu xaaj bi bu mujj bi li tàmbalee yaasin jëm suuf wa iddatu urufil quran li mu arafi alquran 1025 alfan junni te xam mooy 1,250,000 ak juróom ci ay araf nee na mooy lettre alquran 1,250,000 ak juróom waaw wa durjul jannati escalier yi àjjana wala étage ya ala qadri salika ci kem loolu la taxaw wa bayna darajatayni diggante ñaari escalier wala ñaari étage ci àjjana sore ba 500 am juróomi téeméeri at la ci dox wa iddatu ayatihi li mu ay aayaam 6,666 mi ngi nekk 6,100,000 ak 6,100,000 ak 6,100 ak 6 wa nisfuhu genn wàlluk alquran boo ko doon xaaj bi asabil ayat ci ayi maanaam ayi xawluhu taala fi surati shu'arahi fa alqa musa assaaw fa isa yatalaqafu ma yafikoon bu dee
nga koy séddale ñaari genn wàllu kon aaya boobu mooy fi la genn wàllu alquran yem wa nisfuhu bi asabil uruf ne genn wàllu alquran ci araf yi nag te wax na la million ak ñaar fukki junni ak juróom ci araf la bu dee ci araf yi qawluhu taala laqad jita shay'an nukran fa noonu min nisfil awal noon gi mi ngi bokk ci benn xaaj bu njëkk bi wal kaaf gi ci nukk kaaf gi min saani mi ngi bokk ci xaaju genn wàllu ñaareel bi wa nisfuhu bi asabi suwari al hadid wal mujadala bu dee nag ci saar yi nga koy séddale genn wàll gi diggante surtout hadid te sabba ak mujadala muy xat sàmme mi ne nisfi saani mi ngi bokk ci mujadala mi ngi bokk ci xaaju ñaareel bi ci boo koy séddalee pari saar mujadala ci xaaj bu njëkk bi foofu la yem bu dee par saar wa iddatu kalimaati li muy kàdduy alquran sab'atun wa sab'una alfan wa arba'iatin wa xamsuuna kalima li mu kàdduy alquran ay baatam juróom-ñaar fukki junni ak juróom-ñaari baat ak ñeenti téeméer ak juróom fukk loolu la ci baat wa kullu kalimatin baat bu nekk laa arbaatu ulum am na ñeenti xam-xam xelmun bi asabi saahiriya xam-xam ci kemtalaayal saahiru aaya bi wa ilmun bi asabi batiniya xam-xam ci kemtalaayal li nga xam buñ ko réglé ci baatinam wa ilmun bi asabi addiha ak ci xam-xam ci daytalu baat bi ci li mën a dox lépp kon wa in nasarta ila ma qablaha wa ma baadaha saadat kasiran nee na boo xoolee kon ci li ko jiitu ak li ci ginnaaw bi day dolli ko lu bari wa tartibu suwari toftaleeg saar yi ci nii kaamil tudde akasa tawqifiyun ci niñ ko taxawale wa ama watu asmaiya fil masaifi tëral li nga xam mooy turi saar yi ci kaamil bi wa taqsim wa ak séddale gi ila asaarin ci ay xaaji fukkeel wa arbain ak i robo wa aslaasin wa ajsaahin ak i juso wa asaabin ak i isib fi min al ajaaj saqafi kooku moo ko def bi aksi ani saabati jële ko ci saaba yi xam nga lu ñu jël ci yonent bi luñ ko jële fi wate asmaa i suwari ci tëral turi saar yi wa bi ijtihaadin minhu ak farlu ga fi tafsiri taqsim yi ci séddale ga ila ma sukira wali salika tajidu ibtidaa arabi moo tax da nga fekk tàmbali ibtidaa arubu yi tàmbali kaar bi wasta xisatin ci biir xisa bi xawluhu alhamdulillah dégg nga waaw noonu lay kon di tëdde yooyu yëpp fa tabarakallah gis nga li ci saaba yi def ak yooyu nga xam ne alquran noonu la ci yonent yàlla Muhammad jote ca mbind mu njëkk ma fa tabarakallahu waaye abul asad dawli walil ajjaaji wa duwali nuqtun wa saklun bil xiraani wa bil xatin ajaaj ibnu yusuf ak abul asad dawli ñoo tëral tomb yi tëral li nga xam ne mooy masque yi moo tax bari na kuy wax di corriger bëgg a tooñ mag ñi di wax biddaa xam nga abul aswad dooli ak ajaaj ibn yusuf xaaj yeeg indi ci turi saar yeeg diggante isib yeeg nisif yeeg yëpp ak tomb yeeg masque yi ñoom ñoo ko tëral ngir bañ alquran egg foo xam ne dañu koy yàq kon loolu bidaa sana la loolu yonent yàlla moom a defu ko ci woon waaye ñëpp d'accord na ci loolu kon daal samay mbokk yéen waa daarul arqam lii daal tamhid la muqaddima la introduction la maanaam di wone fi nga xam ni fi la ñu jëm incha allahu bu yàlla dogalee nu dund ba alxamis incha allah ñu tàmbali nag li nga xam ni mooy fatihatul kitab daal di jàll nag fi nga xam ni mooy
suratu baqara insha allah. asa bayaanu linnaas wa uddan wa rahmatun lil muminin